mbokki jullit yi xutba tey mi ngi jëm ci ray bakkan ci lu dul dëgg. mi ngi tàmbalee ci sant yàlla suñu borom mi nga xam ni moo bind doomu aadama teral ko wax ni moo teral doomu aadama ci jéeri ji ak ci géej gi ci teraanga yu mag wërsëgal ko ci yu teey di seede ni amul benn buur bu dul yàlla di seede ni sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu yàlla la yonent bi yàlla la te moo gën ci jaamu yàlla di julli ak a sëlmal ci moom yal na yàlla dolli ci moom xéewal ak mucc ak ci saxaaba bi ak ñooñam ñi ak képp ku leen nangoo. gannaaw loolu jaami yàlla yi yow xam ni yowmal xiyaam de bis buy dikk la bis boo xam ni yàllay àtte jaam ñépp régler seeni mbir teg ay balance yoo xam ni boo ca tegee kawar sax mu génn yàlla fay jaam yi bis booba dana tar ba nga xam ni Jibril ak malaaka yépp dañuy taxaw def sàppe kenn du ñemee wax benn baat ci lu dul ndigalul yàlla loolu alxuraan ko wax yawma yaqumu ruuhu wal malaaikatu saffan amul kenn ku sañ a wax benn baat ci lu dul ndigalul yàlla bis booba nag ca la mbir yépp di wuññi ko ca la ñuy xamee lépp lu réeroon kenn ku nekk ci dana wéet ak yàlla ba jàpp ni moom rek la yàlla bind ñu di ko laaj ay mbiram bu dee jaamu yàlla liñ ciy njëkk a laaj mooy julli mooy li nga xam ni moom moo njëkk ci farata yi dëggal ni yow mii ku gëm yàlla kon nit ki liñ koy njëkk a isaab mooy ak julleem ndax matale woon na ko bu loolu jàllee atte yi ciy njëkk a atte mooy deret atte deret mooy képp ku tuuroon deret ci kaw suuf suñ borom mooy méngoo atte yooyu ci jëflante yi am diggante doomu aadama yi muy atte ni tuuroon deret ci lu dul dëgg ak képp ku ray bakkan muy jëf ju ñaaw jooju nga xam ni ku alak sa bopp nga ku wàcce sa bopp nga wala tax yonent bi yàlla sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam wax ni ak aji gëm ji mi ngi ci ak yaatu ci diineem féeg tuurub deret ju araam kon nit dana des ci ak yaatu di yeyoo yërmande yàlla ak njéggalam ci jëfam yu baax yu féeg reyut bakkan ay bu reyee bakkan nag wàcce na boppam alal na ko loola tax suñu borom wax ni doomi aadama suñu maam aadama da daan am ñaari doom mook awa ñu seexoo bu ko defee bu ñuy takk soxna dañuy jël seexu kee ak seexu keneen boole leen bañ àgg ci xaabil ak xaabil kenn ka ray morom bi moo njëkk a ray nit ci kaw suuf moo tax suñu borom ni bind naa ci banu Israël ni képp ku ray benn bakkan yaa ngi mel ni ray nga doomu aadama yépp ndax loolu maanaam tuur deret dafa siiwoon ci banu Israël ba ñu àgg di ray yonente yàlla yi looloo tax yàlla bind ci ñoom loolu ngir ormaal bu mu ormaal bakkanu doomu aadama kon ñu xam ni képp ku ray nit ku sori yërmande yàlla loolu alquran a ko wax de boo demee ci suuratu nisaa yi mun borom di wax ni wa man yaqtul mu'minan mutaammidan fa jazaa'uhu jahannam nee na képp ku ray ab jullit amul genn fay bu la yàlla di fay lu dul tàbbal la sawara ne doo yem ci tàmbal la sawara de dañ fay sax dàq dootoo fa dëkk dootoo fa génn ne doo yem ci loolu yàlla da lay mere yàlla da lay rëbb soreel la yërmande
yàlla dalay waajal xeeti bugal yoo xam ne kenn mënu koo dégg kon ay bakkan lu rëy la ci lislaam bu ko defee yàlla suñu borom moo teral doomu aadama may ko ak dund bu ko defee kon kii rey nit daa mel ni ku noonu yàlla la ku féeteerlu ci suñu borom la yoo xam ni rey sa bakkan bi la yàlla jox yow nga moom ko mel ni bu doon lu ñu moom yaa ko moom sa bakkanu bopp boo ko reyee yàlla tàbbal la sawar waxuma laa nga rey beneen bakkan boobu doomu aadama yemut ci doomu aadama rek lépp lu yàlla bind da koo bëgg doonte aw rab la yàlla dafa tëkku képp ku ko rey kon nan la nit di rey doomu aadama ni moom waxuma laa ak jullit waxuma laa jullit buy jaamu yàlla yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax ni am na jigéen yoo xam ni la ko tàbbal sawara mooy dafa jàpp muus muy janaab yeew ko joxu ko mu lekk bàyyiwu ko mu fori ci la ko yàlla wërsëgal mu yeew ko ba mu dee looloo tax yàlla tàbbal ko sawara kon ndegam dundal yooyu nga xam ne du ñu doomu aadama ñoo jaral loolu yàlla kon rey doomu aadama nan la mën a def te yàlla wax ni bu leen rey bakkan bi nga xam ne yàlla da koo araamal yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax ni tukkiteel àdduna gépp moo gën a tar ci yàlla rey ab jullit kon jullit lu yàlla yëkkati darajaam la lu mu kaweel maqaamam la ibnu Omar ci saxaaba yu bu màgg la doomu Seydina Omar mooy Abdullah ibnu Omar wax na ni gis naa yonent bi yàlla bi muy wër kaaba gi bis yonent bi di wax ak kaaba gi ne ko gisuma lu la gën a màgg gisuma lu la gën a teey gisuma lu la dàq xet waaye giñ naa ci ki nga xam ne bakkanu Muhammad mi ngi ci loxoom muy yàlla ñu ormay ab jullit moo gën a màgg sa orma yow kaaba ormaat ci bakkanam ak alalam ak deretam moo gën a màgg ormay kaaba kon ab jullit lu màgg nit war naa wattandiku lor ko ci alalam wala lor ko ci ab deram rawatina nag lor ko ci bakkan ndax danoo àgg ci jamono ji yonent yàlla Muhammad doon wax ni giñ naa ci ki nga xam ne sama bakkan mi ngi ci loxoom dana masa egsi ci nit ñi jamono joo xam ni nit dana rey nit te du xam lu tax mu rey mënta wax ne wenn lay moo tax mu rey dana am ku ñu rey koo xam ni mënta wax ni lenn moo tax ñu rey na xanaa kuy déglu xabaar yi bis bu set ñu ngay dégg ci ay rey ci ay yu demee noonu tuur deret ci lu tegewut fenn rey nit ngir ab téléphone rey nit doo jële ci moom ñaar fukki junni wala lu amul benn fayda nga xam ni ñi koy def kenn xamut lu leen ci xiir ñi ñuy rey xamuñu lu tax ñu rey leen ñii di jël yëfi jàmbur di sàcc yemuñ ca sàcc ga nga ni bàkkaaru sàcc ak jël yëfi jàmbur ni mu rëyee waaye duñu yem ci loolu dañ cay toftal bu ñu la mënee rey la yii nga xam ni ak reyante bu am ci diggante nit ñi ñuy rey kenn ku ne di rey sa mbokk ni mu daje jamono loolu yonent bi waxoon na ko naan na bu bis penc di bëgg a dikk li ñuy wax hërja day bari saxaaba ba ni ko lan mooy hërju mu ni ko mooy ak rey jullit ñi ni ko noonu de ren jii rey nañ lu baree bari ci yéefari ni waxuma kooku rey de da ngeen di dem ci jamono joo xam ni yéen ci seen bopp yéen ay reyante ba nit dana rey dëkkandoo
nit ray doomi baay nit ray mbokkam mu ko jege ñu ni ko ndax boobaa danañ amee xel mu ni ak ñi ëpp ci yéen duñ ànd ak i xel seeni xel day mel ni bën bu naaw kon tuur deret lu bare la ci réew mi te di lu bona di lu rëy fa yàlla suñu borom ko rey ab jullit na la wóor ni amatoo benn place ci yërmande yàlla ku nar a tàbbi sawara nga ku nar a dëkk sawara nga ku dëkk ci merum yàlla nga kon rey ab jullit moo yës loolu kon loolu lu rëy na mooy fitna yoo xam ni nag bari na ci dund gi warees naa gëstu sabab yu ko waral warees naa xool nu ñu koy saafara ci fànn yëpp delloo si nit ñi ci gëm yàlla te xam ni dund àdduna lu gàtt la lu ci waay def loo xam ni dana la yàqal sa àllaaxira moo dee da nga xam ni àdduna jërut àllaaxira ñu ko sëriñ bi daa waxe bànneex jërut gàcce tàyyeel jërut ñàkk àdduna jërut àllaaxira kon nañu dellu ci yàlla suñu borom gëm yàlla xam ni àdduna ab jaarukaay képp la dañu fiy jaar waaye fa lañu war a liggéeyee lépp lu nuy dunde ci àllaaxira kon waruñu fee fooyee suñu dund waxuma laak nag di ko def ci lu naqari yàlla yal na nu yàlla musal ci fitna yooyu yu feeñ ak yu nëbb yal na yàlla def suñu réew mi bu mucc ak réew yi jullit ñëpp ak àdduna bépp yàlla xëyal nu ci def lu baax ak topp ñu baax ni lu yéwénal suñu mbir ci àdduna ak ci àllaaxira yal na nu yàlla boole ci ñi nga xam ne buñ déggee wax danañ topp la ci gën a rafet aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimin baynahum wa qala shurakaa'uhum di chaîne bu leen di wéttali ci waxtaanu mag ñi ak seen mbind ak bépp actualité ci réew mi yow mi abonné gul abonnel gaaw ba sali plus notification bi ngir ngeen mën di am